salaamaaleykum mboolem jaaykati café yi ñu ngi leen di suñu leen jaare waa jaaykati café Touba yi mbokki donga yi aju si xam nugum nugum nee na nag mboolem dugg nañ ci jaaykati café yi nee na ngeen jaay café gu neex ginnaaw bi ñu waree ba noppi waaw ndax café gi ñu segg gis na ne ñi nga xam ne dañuy sol ay takki laxasaay ay ponkal boo leen gisee jàpp ne ñoo daax café gi wax xat la ñu defar si xam nugum si xam nugum gaa yi neen li nga wax foo ko teg kon ñu diglu si xam du ñëwaat koor gi ak jàmm am na mbir moo xam dañ cee war a teel a wax bala ñuy delluwaat suñu aada waaw muy jaaykati café yi jaaykati café Touba yi ki la ci gën a nuru murit moo la gën a naqari café ki la ci gën a nuru murit moo la gën a naqari café am na ci loo xam ne nag arnaque la nan ci teel a wax yow mënoo sol solu ñu murit buñ lay nuyu ngay feta soog lu ne nga dugg ci te koo xeleel café muy gañ ñi mel ni ku ko jaay garab loolu mën naa ñàkk café Touba dafa war a neex jaay lu neex nag du ci yére cig mën la ku mënut bàyyil ñi mën di def café des koy defar ba mu sell defar ko ba mu neex yëf yi dafa mel ni arnaque da cee am léegi ki la gën a nuru murit moo la gën a naqari la café bala ñoo delluwaat suñuy activité dëgg-dëgg nag bala ngeen di tegaat ci mbedd yeeg di yor ak di soli caaya di jaayaat ak yooyu yéen ñi mënut baleen du ñëpp nag waaye bëri na ci ñoo xam ne dañ lay gën a nuru murit te ñoo lay gën a naqari café loolu arnaque la nag léeg-léeg nga gis ci koo xam da nga naan kee de xam naa bu ñëwee moom tubaarkàlla waaye bu la jaayee rek fa tabarakallah ah day neex mbaalu ba waa gars yi ñoo ko déggandoo dégg ngeen si xam du ma kon gars yi ba muy dañuy respecté café di ko segg bu baax waaw di ko segg gu neex café daa war a neex waaye café wóorutu weex da ngay te loolu moom benn côté xaw naa ko ci jàppale tuuti rek ndax léegi da ngay dem fekk koo xam ne dafay café gi muy jaay café mu rafetal lool affaire yi rafet nice nga ñëw jënd waaye boo guuxee da ngay bëgg a wàccu te loolu nag c'est pas normal ajo kon nag gars yi waaye si Abdou doo ngay neen di ñoom de doo ngay neen gars yi ñoo leen fabi gars yi ñoo leen di roy rek bu ñëwee solinu bàyyi faal noonu waaw waaye doo ngay nee nañ ñoom de doo ngay jóge ci daara di jaay café nee nañ ñoom dañoo mën a café kon gars yi yàlla jàmm yàgg da nga leen di bégg baax leen siyaare Cheikh Abdou yàlla jàmm yàgg ñu ngi leen siyaare baax a baax di bégg mboolem mbokki daara yëpp rek leen siyaare yàlla jàmm yàgg da nga leen di bégg rek da leen di bégg leen baalaq nag ci judin jógee waaye Cheikh Abdou wax na dëgg benn côté mais Cheikh Abdou duñ la kii bu baax nag mais gars yi danañ daal waaw gars yi dañu ñëw wax ak yow waaw mais gars yi nag café gi na neex café yi day neex waaw day neex ndax café gu naqari moom baaxul café moom daa war a neex lool waaw waaye nag lépp Cheikh Abdou dañu cee day yeneen commentaire sax ndax xam naa ne café yi gars yi ñi jaay kati café itam café pëndax yi gars yi jaay xam naa loolu da ca rax café yu weex yeeg café nga xam ne dañu ko war a def ci ay xeer ak def ci ay buy ak di gaan lu ne am na nag di gaan marché bi lu ne ci am jaajëf waay yàlla jàmm yàgg jërë ngeen jëfati abonné waaye gars yi abonné leen ci seen canal bi waaw